YN Boiserie Yaay Nafi. Ramadan artisu Bamba dik na yow dangay no Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waa kii di buur. Waaw rek jàmm. Sama jabar nam naa la. mag gi nam naa la de. Ba yaa ngi si jàmm. maa ngi jàmm. Ba yaa ngi si jàmm ba. maa ngi ci jàmm nii rek. nam naa la. sa waay ci jàmm. na ngay tey. ñu ngi nii rek. nga jàll gis de. maa ngi nii rek. waaye bàyyi nga ma de. yow duma la bàyyi. xanaa nekk du ma sa idole nag. waaw waaye yow sa yaay sama idole. billaay wala yaay sama idole. bopp bii ak fële ak fële. yaa ma gën a xam bàyyi nga ma fa nii. waaw yaa ma gën a xam yaa ngi ci jàmm baax. ko ba tey daanaka gisoo benn yoon. koor gee métti rek. waaw ak nekk si dàqale yi. yaa ngi woor. maa ngi woor moom. est-ce que boo ko ci waa ak lu bàyyi fa. déedéet man moom. man lu ma mën di def. ba koor gi damay woor. waaw. wante nag tey moom. kon de bëri na suñu bët sax ay Baye Fall yoo xam ne nii. donte ay Baye Fall la doon waaye itam dañuy woor ndax tàmb la rek. waaw ab Baye Fall nag moom ku ne xam ne ni moom voilà moom ay mbiram moom. noonu la demee. waaye nag koor moom tàmb la am ñoo xam te ne ay Baye Fall la ñu woon dañuy woor. mel ni ñun jox dëgg yàlla tàmb nañu ko ñu nekk xale. waaw kenn mun ñu génne ci Baye Fall waaye dañuy woor. ko tax koor gi moom ko mën rek daal def ko moo gën. ndax wàññiwul dara am na solo. waaw wante nag moom damaa bëggoon ñu waxtaan de. waaw. fan yii si ginnaaw rek la woo dara. fan yii si ginnaaw. waaw. si ginnaaw day ñëw naa fii waaw parce que coow lu métti de waaw am na lu fi réer de sama jarbaat bi fekk daal laa fi bàyyi woon daal am lu ñu jël moom ba sax ñu jiin ko sama mbokk mu baax ndeysaan oustaz waaw boo xam ne fi la daan ñëw ci koor gi boobu tey la liggéey man de buur damaa bëgg sama koor gii lu ma ciy def doon lu baax waaye nde daa am lu ma fi defoon si ginnaaw xam nga rek kan moo defoon fii ginnaaw man yow mii waaw damaa ñëw fekk sa jarbaat bi Ngom. waaw tëdd fii. ba xam nga rek ak koor gi payen yi dëgër. ma ñëw fekk ko mu tëdd fii. ma làmb ko sa fekk te 2000. ma sàcc ko. kan man. bi mooy 2000 kii yi ñu ci yi ma joxoon Ngom. te ngeen ko oustaz. waaw mën na de. moo taxoon nag ma ne tey naa ñëw uniquement pour ngeen jéggal ma rek. yow yaa def jëf jooju. waaw jamono rek ma ko jàmbur. yow nga xamante ne man nag dama laa bëgg ba di wax ni dama lay xool damay gis sama bopp ci yow sama rase yi mi ne ma fàtte ko bi may soog a def ci laa boobu laa gënoon a boo bi mu ne xam nga lox boo koy soo ko def nii mais nag samay maa ngi am naa mbettal de. jamono rek ma ko jàmbur xam nga rek. waaw bëggee ma ko woon nii nag mais ba sama xel daal di doon mën naa ñëw rek ngeen jéggal ma waaw. man lii nan laa koy waxee oustaz. waaye oustaz waay ndeysaan oustaz nga xamante ni keroog am naa sax keer sax ndax dem góob ma ko sax waaye xam nga rek seetaan waxul dëgg waaye dina yàq rek xel waaw ba xaw naa ci dute ndax it koor gi léeg-léeg bu fekkee ne wax moo xam ne boo xëyee oustaz moom wax dëgg yàlla xëy na waa ay activité bëriwul ba jàpp ne xëy na sax da koo masaala ci ndogu li rek. waaye boobu de du oustaz man. waaw jégal ma rek. loolu kay moom day xaar léegi ma woo téléphone oustaz ndax lii moom lii duma ko laa ilaaha illallaah waay xaw nga tëj fii allo oustaz waay oustaz dama laa soxla de oustaz lii moom sa parfait intérêt la sa parfait intérêt la man maa la ko ñëwal rek sa parfait intérêt la bilaay walaay da kaay ñëwal oustaz ñëwal rek dama laa soxla non du xoolal sa parfait la moo tax waaw ñëwal waaw ngeen jégal ma rek kay jégalu rek waaw ku tooñ moom si koor gi ñëw jégalu rek waaw man de wax dëgg yàlla artisu Bamba dik na yow dangay no
salaamaaleykum. salaamaaleykum. sëñ bi. Oustaz maa ngi jégalu de ba fekk da kii mu la rek. ok bi ma woowee dama tiit sax ba jàmm. waaw. Oustaz toogal. na ngeen def. gëj naa laa gis. maa yaa ngi ci jàmm baax. lu bëri boo laax naa sax ay français ndax xam maa ngi naan la sa préfet laa bëgg wax ne sa propre intérêt la. dëgg la ma ne ko maa ngi naan sa préfet intérêt la. comprendre waaw ndax fan yii passé ñëw naa fii fekk la ñu coow li métti. ba sama jarbaat bi suñu waa ji rek. Ngom dëgg la waaw dañ fi wax ay wax yoo yu tegg ma naan am na lu fi manqué ma ne ko jël mu ne Oustaz ma ne ko arab loolu nag Oustaz soo gisee mu woolu la nii tey yàlla mi nga xam te ne da toog xam nga newoon nga kon bi ngeen def sa netaan yaa ngi doon wax benn bayit yaa ngi doon wax itaqulaaxa waaw yaa ngi ko doon wax itaqulaaxa boobu ne xam naa ne moom la yàlla xool déglu ko ba tax tey jii kii mii ñëw na tey moom sama rakk la sama jabar sama lépp la daf may wax naan ma yaay sama référence maa tax sama dafay deseen comme nii te daa bëgg a mel ni man bi mu ñëwee tey nag daf maa xamal ni ma xaalis boobu ñu fi jëloon moom mii ndeysaan moo ko jëloon waaw man di jégalu rek nettali nag ci jëmin borom daa xëy damaa bëgg li nga ma waxoon saa sa ngi nii waaw di jégalu rek jaral di jégalu rek di jégalu rek man daal maa fi ñëw fekk fi Ngom di nelaw ma lamb si poche ya fekk fa 2000 yor ma woon dara ma daal di koy ndogoo rek di jégalu rek nag. xam nga jaam warul am ba naan waaye warul tamit ñàkk ba ñànki te loolu ñànki la am ba sàcc dara jël bi nga boo wooree ba ngoon bu dee ndox poto ndox la yàlla may naan ko li nga def keroog nag ah sàcc lañ ko nekk dégg te sàcc dafa araam dafa bokk ci araamal ci yàlla araamal sàcc dafa araam waaye nag yàlla dañ sama digganteeg yéen waaye sama digganteeg ñi tamit ñoom ñaar la kooku ka nag da ngaa sàcc ki nga sàcc xamul ni yaa ko sàcc mu jiñ ko keneen man damay sant yàlla dama tëggee ndax nee naa la yàlla bu koy yaakaar jëm ci moom ba sa am lu la bëgg ànd day yàgg rek waaye lu baax rek nga yàq te man sama lépp yàlla ak alxuraan léegi nag da ngay jéem a nag baalu àq bi nga xamante ni moom nga sàccoon bu la mënee baal la man nag alhamdulilah laay wax ba sama dem tëddee loolu rek laa bëggoon ndax man nelawatuma woon lekkatuma woon ndax métti woon na ma lool ndax ma toll ci dëgg amul benn faram la man amul benn faram la yéen bu fekkee daal ci nga sàcc mën na la jéggal lu jéggal sa yaram tax ndax yàlla moo yërmande dafa tolloog dafa ëpp suuf ak asamaan yërmande yàlla moo ëpp suuf ak asamaan kon yàlla comme que moo mën a jéggale asantuma ñun doomu aadama yi war nañaa jéggale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu gën te danañ ko doon tooñ ñu ñuy baal waaw kon nag nit ki bu la tooñee war nga kaa mën a baal jërëjëf amul benn problème man sax buur dafa am leneen loo xamante ni maa ngi la ko doon bëggoon a wax mais nag xam naa balaa maa ñu dinaa la ko wax wala ma nee gis ma jàmm la rek Oustaz naa la brisque la de donc bu ma def loo yu mel nii sax yooyu ko la nekk sinon bu doon weeru ko xam nga bàkk ba ma lay daal xam nga ko taas ba te daa gën toogal déglu ma dangaa woon ngom dangaa woon Niaye. du may gëm Niaye. buur dangaa woon Niaye tu m'as déchiré. buur Oustaz. toogal déglu ma taas mbax kenn rek del ma déglu waaw Niaye baax na. Oustaz. wax dëgg fa yàlla man ak yow xuloo nañ trop. waaye yàlla lu wax si Diallo. lii njaaloo baax laay. preuve la am preuve. Niaye sa caleçon nga fàtte ko sali sa caleçon. yow Niaye yow bànni nga sa caleçon. xoolal ni. Oustaz xool si mi ngi xasaw xul ak ceeñ. artisu Bamba dikk naa yow dangay yàlla la indi fayet kii pon sa kal soog li yaay xam nga ni yàlla rëbb na la malaaka yi rëbb nañ la ma ni
kenn fi def mani mani Ngom tey nag damaa bëgg nga déglu ma baax xam nga fan yii passé ñëw naa fii am loo réer xaalis moo la joxoon ci place bi am luñ ko kii ni moo ko sàcc kii oustaz bu sàcc bi moo ko sàcc sàcc la kii sàcc la laa la wax léegi nag loolu nag tey nag yàlla leeroon na ko Ngom ndax ngóor si nakay moo fi ngóor san moom la fekk na ngeen nelaw ak moom ni ma ko fonkee nga xam dana ma yaay sama référence moo ñëw naan ma xam koor gi moo waxaatal Ngom dégg ah man damaa dugg fii fekk la nga tëdd nii waaw dama la doon bëgg a yee sax après ci laa def nii làmb gis fa xaalis waaw ma daal di koy sàcc rek dogoo ko ay waay yow nag tey lee toj sa bopp kii damay toj bopp xaram kii damay toj bopp xaram laa la wax yow tey lee toj sa bopp jégal ma rek jégal ma rek waaye kii du ma ko jégal sàcc sàcc ka du ma ko jégal man xanaa xamoo ni man maa ngi nii ngeen tuumaal ma. waaw yow tamit Oustaz wax Ngom bu tëj bopp xaru kenn Oustaz Oustaz lay baalu ak Oustaz baal ma man baal naa yow man dama la baal yaram daw na yow yaram daw na xol bi dafa am nag xool ba rafet la am. bi mu juddoo ndeysaan médecin moom ñu ngi lay dimbalee di ngeen am xale bu baax xale ndax bi mu juddoo xol bi si moom la ñu xool médecin yi ñoom yow weeru koor yi weeru koor yow koor ngay sàcc koor waaw juumoon rek yow la ma juum juum rek waaye fi sa nga ma juum ah déet waay jégal ko weeru koor moom ci soo bëggee yàlla da ngay woon mu nangu ko. tey lay reen nag buur xam naa damay jug dem. bu fi leen def gi bàyyi ñu leen ci dama ginnaaw bàyyi xale yi ñuy jàng xale yi ci daara ja il faut ma mais balaa maa dem ma wax naa li ma lay doyee rek après ñu dem. aha waaw. ah da ngeen ma fi bàyyem waaw maa ngi ñëw maa ngi ñëw waaw ba ñëw ok nag fa négocier mais négocier ak moom dina fi andi kenn dina rek ma jégal comme naa baax maa yi nag am buur de ren de conférence bi ren yow lañ ko tuddee. conférence benn waaw yow lañ ko parrainé moom. wax dëgg ah oustaz loolu moom nekk yow lu baax nga. est-ce que wax dëgg yàlla lu baax rek nga fi def. dëgg la te man tamit sama xarit nga. dëgg la nga bëgg ma lool. ñu ànd bu yàgg bu rafet. ndeysaan te yàqoo si dara benn yoon seytaan na nga ko dégg waaye yàq na ko li fi amoon nag yàlla ko tuddee nangu na ko te yàlla leeral na ko tey. dëgg la te fi mu ñëwee sax dafa neex. dëgg la ren nag yàlla dogal na conférence boobu te tuddee nañ la ko wax dëgg yàlla. ñëpp ci kontaan na koo wax buur laa ko tuddee. muy artiste boo xamante ni macha allah dafa baax wàccee boppam. loolu de wax dëgg yàlla dinaa ci woo nag moom vraiment képp ku ma bëgg. boo ci waa Asmit woo ci waa Russie woo ci waa Tunu Ndiaye Rose woo ci waa benn Brak ah ba ci sama moom loolu nag moom képp ku ma bëgg daal maa ngi la ciy woo moom. vraiment daal nag ngeen ñi conférence bu artiste bu pour déwén. waaw tuddee ma ko. waaye Oustaz maa dina xam ay yooyu yu ma war a fi yow daal defal li nga war a def artiste li mu war a soloo artiste li mu war a doxee ñëw fa ñëpp gis la waaw ndax buur géwél rek loolu dafa rëy waaw incha allah daal affaire bi tuddee nañ la ko moom te kontaan nañ ci torop waaw ay moom incha allah boo ñëwee léppay leer waaw li ma la jàngaloon xam nga waaw am na demoon naa ba arrêté de waaw arrêté xool naa sori de sari ma ko ba dégg ko kase bi fasa liggéey ak lam yàqun la ji na xam naa dinaa ci ñaari saar ma boole ñaari saar ah foog ñu jàngalaat la ko muraaja da ngaa gëj a muraaja xam na da ngaa topp tama jeeg kii bi moo tax nga gëj a muraaja alquran xam nga alquran boo ko bàyyi da lay bàyyi waaw boo ko bàyyi da lay bàyyi am na solo Oustaz jërëjëf waay loolu moom wax dëgg yàlla dinañ ko waajal bu baax a baax am na solo moom yow li bàkkaar la sama yoon nekk si accompli ak Fatou Pili ñoo yem. sama yoon nekk yàqal si koor gi ba naan ko man naa la ndox mu sedd ma tamit bu ma war a ndogoo ngay joxe sàcc nga rek ay ngom Oustaz waaye yow bàyyi ma nga naan kii ay ngom bàyyi ma nga naan kii réew kii non dama mbay gi ndox mi ay gi ndox mi tata mu woon yow Bamba dikk naa yow